Oui, Adama, donc on vient d'assister à ce discours très important du président de la République, son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Faye qui a gannaaw bi ma nuyoo sama naataango yu teew fii di président Adama Barrow bu Gambie, Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani bu Mauritanie ak Umaro Sissoko Embalo de Guinée-Bissau. maa ngi nuyu tamit vice-président bu Nigéria fi teewal président Ahmed Bola Tinubu ak bépp kilifa bu fi teew ak ndaw ñëpp. tey bés bu mbégte la gannaaw ñu fàttaliku suñu indépendance fii nii ci yoon bu yanj bii ma tuddee bés ni ki tey boulevard président Mamadou Dia mu di sargal bu ñu ko jagleel ngir taxawaay bu mu amoon ci réew mi ci ba ñuy wut indépendance ak ba ñu moomee suñu bopp. mu nekkoon njiit bu njëkk ci élimaanu jëwriñ yi fii ci sunum réew. teewe nañu fi défilé bu am solo bu rafet. soldaar si ànd ak xarañte bu wér ak ndaw yi ci l'école yi ak jigéen yi ak mag ñi lépp di wone booloo bi am sunu réew di liggéey ñoom maam. mu war ñoo jaral ñu xar suñu tànku tubéy ngir mu sax fi rawatina jamono tey bii nga xam ne àdduna dafa jaxasoo. ngir gën a defaraat suñu toogaay mën a jëflanteeg ak samba boy ak aar suñu réew, jàmbaar yi ñu takku ndaw ñi gën a organisé wu nguur gi taxaw temm jox leen motuwaay ñu soxla ngir mën a def seen liggéey nu mu waree. am na ci jumtuwaay yu yees yoo xam ne dinañu ko gën a yokk ngir kaaraange réew mi. maa ngi jaajëfal ministère des forces armées ak njiitu armée bi bu gendarmerie bi ak autorité force de défense ak de sécurité yëpp ci défilé bu mucc ayib bii nga xamante ne moom la ñu jagleel tey gii. maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen wax déwénati incha allah. Voilà donc félicitations tout le monde. Excellence, donc mes devoirs au président de la République, son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Faye qui vient de livrer